بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله اكسنيل أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو بسم الله يكفيني أقدار يلاو سلف بقاء بإيه لفيك يلاو يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوسي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله lépp seen guy ko jëlaale suñu fan mën na lépp li fi ñaan lépp li fi jàng lépp daal yàlla ko yàlla def muy ay kaw kii gis nañ at yëpp màggaluñ ak corona bi tax at yëpp màggaluñ waaw waaye nag bii nag boo xoolee nga xam ne bii moom boo dugg war a mel ni màggal ko nga fees del yaan ñëpp nag di kontaan ñëpp waaye di kontaan si site bi tam waaye doon ay télé nag télé bu mag a mag yàlla ñëpp di ko seetaan kontaan na lool baax na jërëjëf sant bu baax rek ñun ñoo jógee ba Dakar ñëw màggal fi màggal sëñ Fallou bi ndax sëñ Fallou moom day suñu soppe di suñu sëriñ ndax sëñ Fallou moom bu xewlee day mel ni àdduna bi dañoo xew ndax ku ne xam na ni sëñ Fallou ku ne xam na tolluwaayam ci dëkk bi mooy ay soppeem bari na ñu ngir mooy day mbég bi moom ku ne xam ne ni mooy sëñ Fallou li ñu naan kenn ku nekk am nga sëriñ waaye ku jàpp sëñ Fallou ngay woo loolu dafa wàlli si ba ci bisam bi parce que tey ku ñëw Touba xam ni nit ñi dañu yàkkamtoon màggalu sëñ Fallou kii mais gis nañ respecté mesures barrières ak corona bi waaw gis nañ ko fi wax dëgg yàlla ñu bari respecté mesures barrières bi ci Makka ak yooyu loolu da cee bokk ndax xalifa bi sax loolu la digle kon nag wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk rek bu fekkee ni mën ngaa sàmmanteeg moom mooy li nga xam ni mooy li gën waaye ñu ngi sant bu baax ci mbokki taalibe yi nga xam si ñu ngi jóge ci sëñ Fall ngir yaakaar dañuy ñaan rek suñu borom yàgg koo fekkee ay déwén yu bëree bëri rek te déwén yi ñëw rek gën a yokk bu baax a baax xewal yi di gën a yokk ndax murit yi moom dañoo war a am xewal ndax dañoo bëgg a liggéey te liggéey sëñ Tuubaa moom xewal la bëri kon yàlla ñaan ko xewal jërëjëf jabaaru doona linqaas كل الإداد بنفسي لاخترته يا الله كرهتني كل da ngay xool caméra bi suñu xol a seet sa voix bi fi nga ne kontaan nañ daal ci màggal bi daal xam naa ne ndax màggal gi namoon nañ ko lool ndax ñaari at yi yëpp yàlla dogal ñu ngi ko doon màggal gi daal namoon nañ ko fii ndax ci nii lañ xamee woon màggal maanaam mbooloo mi bari nañu ñëw nañu ziyaare barabu sëñ Fall def nañ fi ñaan yàlla na daal dañ fi ñaan lépp yàlla def ko ay xewal ci àdduna bépp def ci réew mi yëpp. yow fan nga jógee maa ngi jógee Dakar lañ jóge waaye ñëwoon ci màggal bi te ñaanal la sëñ Mountakha tamit mu yàgg fi lool te ànd ak yow wax dëgg yàlla di ñaanal njabootu sëñ Fall jépp kontaan nañ daal ci màggal. yaa booy lan ngay wax ci màggal Kazu ak naka nga dundee màggal gi moom liñ ci war a wax daa bëri sëñ bi màggal gi liñ ci war a wax moo bëri
màggal gi neex na xéewale na xam nga ne ba si sëñ Fallou ku fi ñëw ku ne sa soxlaa la fii te bu sa soxla indi boo demee soxla bi faj kooku moom ñëpp xam nañ ko te ñun murit bu ñëwee Touba dañuy bég waxuma sax bu ñëwee Touba waaye murit ñun ñëpp fekk la ñu dundee di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér waaw di ñaan ci barke si tey ñun nag ñoo représenté waa Touba ca kanam Mbour di nga liggéey bu mucc ayib waaw di ñaan taalibe yi nag ñëpp bokk ci liggéey Touba ca kanam te xam ne Touba ca kanam moo yor liggéey dëkk bi képp koy mën a war nga cee dugal sa loxo ñun nag ñu ngi cay liggéey waa Mbour ñu ngi cay liggéey bu mucc ayib waaw man Mbour laa dëkk di sëtu Cheikh Anta Mbacke fii ki Daaru Salaam waaw maa ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal gudd fan ak wér di leen ñaanal nag seen télé bi dem ca kaw ca kanam bu toll séeréer sëñ Touba bi de barke Seexul Xadim kontaan na ñu ngi leen di ñaanal jàmm jërë ngeen jëf